suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaar yi doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. alhamdulilah mbokk yi ndokkeel nañ leen sang bi Saliou bi borom ngërëm ñu ngi lay ziyaare di leen ndokkeel ci sa bés bi di bés bu màgg ci ñun mais ginnaaw loolu asalaamaaleykum sama yaay kii day wax na muy mbiram sa mbir waaye dama am jawaab bu ma si am yàlla leen a boole kii sa ko lëra la xam nga yow nee nga dangay jaay garab yi faj jëm kii day jaay garab pharmacie la waaye ruuxu la yow da ngay faj jëm moom mu faj dina bokk métti fas lante moom ku lëre rek lépp loo bëgg ci àdduna dëgg macha allah ñaari pharmacie ngeen yow te pharmacie moo war a defar jamono kii defar jëmm ji kii defar ruuxu ji te ñaar yëpp dafa doon bàyyi sa morom jërëjëf c'est pour le relais de loolu kay dëgër na te dara dootu ko dindi. asalaamaaleykum jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf suñu mbokk mi teewal fi imam bi tey al islam wax dëgg ñu wax la leen day Cheikh Moussa waxoon na ne ginnaaw Sëriñ Tuuba laajoon na kan mooy borom jamono ñu woon ko seet loolu def na leen def suñu kon nangul na ko ne à part Serigne Touba moom moo toogoon ci loolu na leen lépp lu ngeen déggati fa saxas leen seen noppi loolu kese na leen parce que nit bu la nangu leen yaay borom jamono alhamdulilah macha allah seelu borom gërëm lii di suñuy wolla ñu jógee ko ba ñëw joor jël gaal doog a jël oto ngir accident macha allah kii di Sey Abdou di jawriñam ci dëkk ba may borom dëkk ba boolo leen ñoom ñëpp tuuti leen def ma ne moom day bésam bi taxaw ma ne ko Sey Abdou am nga bés de seet naa leen nii bésam mu nga mbudaay bésam mu nga mbudaay bu ñu wootee mbudaay boo fa demee moom ngay dimbal waaye nag sa bésam yi wallaay wax nga dëgg te gis nga ngërmaande suñu borom képp ku xamut fu ñu koy wutee da nga tardé adduna tardé Allah te fii rek la ko mën a am parce que yàlla moom lépp mooy fépp waaye daa am foo xam ne foofu la feeñoo gis nga fi mu la feeñoo foofu rek nga ko mën a liggéey mën na ko nag tax def si sa lépp li gën rek mooy wutal ko dina suñu taal ba yëpp ñu ko macha allah loolu nag kii nag moo ñu ko ji suñu wóllare la ñu bokk sang ñaan bi ma ñëwee ci pays bi ma gis ma ne ko seet naa lu day def naa la royukaay te dangaa muus danga xam ni ñu liggéeyee suñu borom xam nga yàlla daa am lu mu wax dafa ne allahu wa rasul ahaqu an yurduhu ne ngërmande suñu borom képp ku soxla ci yonante bi nga koy wutee ana yonante bi nag al ulama warasatul anbiya alladina yuballighuna risalatillah ñuy jottali yóbbante bi tukkee ci suñu borom yóbbante bi moo di laa ilaha képp koo sukk ci ronom mu jox la laa ilaha illallah kooku mooy sa makaama muhammad kooku mooy sa yonante foofu la yonante bi feeñoo ngermande suñu borom foofu rek nga ko mën a am foo defati nag mën nga am barke waaye ngermande mooy ay bu jeex adduna ak allah foofu rek nga ko mën a am ma ne ko takku te loolu caaro rek nga ko mën a am jërëjëf jërëjëfati suñu kilifa ji ak kii suñu jawriñ di wolare Seydina Ali di Seydina Ali kii moo ñu booleeg sang ñaan yaram mooy li Seydina Ali wax waa ji kii moom ma yóbbu woon ci sang ñaan Seydina Ali nee na bu ñuy tabax kër gi ñii ñëw fi doon waa ñoo de dañ ko ñaar fukki wala lu ko bu muy sanc daal waaw kon loolu kollëre bu yàgg kollëre googu nag te yàlla nee na ñi faslante kollëre sama diggante ñoom dinaa leen laaj suba kollëre googu rek la ñuy daw ba ndokkeel naa nga sama li ma la wax nag déglu ko def pharmacie nga yor moom mu yor pharmacie te adduna bi duñu pharmacie nga ci pharmacie mooy faj yéenay faj jëmm ji moom kilifa ji nee na gaa yaa ngi saaga Cheikh Moussa dafa waxoon ne bu déggul coow xam nga dañu waxoon yonante bi ne yaa ayyuhal lazina unzila alayka zikr innaka la majnun
yonent bi bu dëggut woon saaga du dëgg kon bu ñu dëggut saaga du dëgg dafa mel ni garab engrais bi ko mën a jàmbat pour mu dox pour mu jóg mooy saaga yi bu doon ñii nekkuñ si dëgg li ñuy wax ay kàcc la dañuy fen Sëñ Tuubaa du ñëw di booba daanu na bu yàgg ña ko waxoon ne boo ñu joxoon lañ ñu joxoon dootuñ ko def nañ ko defoon xanaa xamoon ne yarul nañ ku weddi laajal xarnu bi jërëjëf loolu yàgg na fi ah Sëñ Ibrahima dañ ko génnee woon te weddaa tax ñu génne kon bu doon doo du dégg da ngay fen moo tax du dem Sëñ Ibrahima du génn mbir du génn sàlle bi daj na universel la dafa daj adduna bi loolu na mooy engrais bi bu amul coow rek ne ñii su yanke yi dañuy fen dañuy kaj li ñuy wax du dégg débat du am benn iba dafa ne l'islam du fet ne l'islam daal taksiir la te yàlla nee na laysa alal ama xaraj wala mari nee na ku feebar yàlla jéegal na lu tax parce que xel maa neew nga ne l'islam du fet l'islam bu dul xel lan la xel la di ah nit jóge fale ne man président France moo ma yónni nee na ngeen nii ngeen di def bàyyi leen bindal leen ne defee leen ko nii amu leen prof lan mooy prof ñu leen leetar bi nee na kemtaanu yónnante bi mooy liibaru arab bi déedéet yónnante bi jomb na loolu wallahi lazi laa ilaha illa yónnante bi jomb na yàlla yónni ko mu joxe kayit ne mooy sama kayit yàlla yónnante bi war na jomb lool joxe kayit ne kayit bii di alquran mooy sama kayit waaw alquran bi mu doon wax dafa ne innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknun laa yamassuhu illa al-mutahharun fekk jàppoo ñu jox la laa ilaha illallah alquran bu koy googu doo ko laal te boo ko laalul man kaana fi haadihi a'ma wa fil akhirati a'ma wa adalla képp ku ko fi gisul yawmal qiyaama doo ko gis te da nga sant noo mënta mel na moo tax mu ne waylun lil musallin toskara ñeel na way jullikat parce que dañoo xamul lépp ci xam lañ koy def wallahi alladi laa ilaha illa loolu lay fay de lépp ci xam lañ koy def jërëjëf seen bur yàlla laa ilaha ñoo ngi lay ñaanal nag yàlla guddal saw fan lool ci barke kat kalimatu laa ilaha illallah yàlla saxal la dëgëral la yaa ñi nga àndal ñëpp sang bi dañoo jox ndigal ne ñu jox soxna su baax su tedd si wax dëgg yàlla teew ci teewaay bu rafet bii ànd ak Cheikh Abdoul Ahad mi teew ci jotaay bi di doomam it fekk ah du hasard rek Abdoul Ahad yàlla yàlla dëgëral la yàlla yàlla sàmm leen الطاهرين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن خاتم المختوم والبارش المعروف شيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وعن وارث شره بإطلاقه شايب الفيض التجانية شيخ الشيوخ وشيخ واحد من رضي الله تعالى عنه mbokki jotaay bi jëli ñuy guddal li Mouhamad Jess bu wax rek doy na ay kat alquran mooy njëkk wax ne wa ma shahidna illa bi muhallim nit ki li muy seede day nekk loo xam ne li mu xam ndax boo seede loo xamut l'islam sax am na si ay toor yu mu si teg am na ay duma yu mu si teg ndax dane nit bu seedee njaaloo te leeru ko l'islam day teg ci toor yu doo ko doon la ci fiya waaw nga seede benn mbir boo xam ne amoo ci leer lu leer rek l'islam am na si toor yu mu si teg kon li nga seede da nga koo xam fekkee tamit moo gën a wóor nett li kon mbir mi kalimatu bi ngeen xam mu ngeen tudd mooy kalimatu tasawuf wa axlu tasawuf yëpp koo ci dem tey boo demee si benn téere bi ñu naan Ibnu Ataillah Askandariya beneen borom xam-xam bu mag la mi ngi am benn taalif benn téere bu mu taalif mu tuddee mu ko téere tuddee waaw moom la turu téere bi sax moom la tuddee boppam soo demee si moom li muy wax si tasawuf ci xam-xamu tasawuf ci xam-xamu tawhid ci xam-xamu mahrifatu billah foog naa ne biñ def si kaw suuf du ko wax te naar bi xonk cuul baat bi du ko tudd sa làmmiñ rek te ak ci sa xol amul njëriñ ndax
bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxee ne tudd yàlla de mooy saafara xol kon tudd gi day fekk mu nekk loo xam ne mooy lu dëkk si soo xol bi te damay wax ne tout le temps problème yi am Sénégal yëpp soo koy xool ñu lijjanti ko topp ko ñu si bokk yëpp gindeekuñ ci yàlla ndax nit ki su gindeekoo si yàlla lépp lu ko waaye tegal rek su ko misaal day xam ne li yàlla ndax jalaal ak jamaal ñoo am tey ñu ngi ci bis bu neex bis bu mbégte ak kontante est-ce que yaa ngi sóoraale nit mën naa dem fekk sa mbokk mu dee wala est-ce que nit mën naa dem fekk fa naqar nga bëgg nag naqar woowu noonu nag mu diis sa kaw fàtt na démb na nga newoon si bànneex te ñaar yi rek ñoo moom mu mën a am ci àdduna jalaal ak jamaal rek nit ki tey day dund jalaal ba yaramam tàng jër mu fees dell yàlla ay minutes yu ndaw mu jeex takk ci moom léegi yéen a ngi ni toog na jëf pourtant léegi da ngeen tudd yàlla saf pourtant jeex na te ni oyof tol tey poids bi ngeen tuddee yàlla boo si tegoon adduna bi yëpp tey mën nga ko gën a diis ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam du ko gënoon a diisal misaanam ba malaaka yooyu ba Jibril wax waa ji ne ko baal kii adduna yëpp soo ko tegoon ci place boo ko tegee moo lay ëpp benn baat rek la mooy baatu laa ilaaha illallaah ndax si tajliyaat ci yàlla si borom subhanahu wa taala si lañ bind yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te pour yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam yàggut ay siècle yi ndaw la rek boo calculé Seydina Moussa moo ko mag non lépp ñoo ko mag kon yàggut waaye fekk ne moo leen gën a yàgg seen leer si la ko yàlla bind kon kalim bi mooy kalimatul xaq kalimatu tawhid nekk kalimatu sidq nag ñu ko gëstu xam ko raw ba faw waaye képp ku ko réeré ba réer ba faw nekk maaratu billah dafa neex waaye nag wax ji bëri du ko maye jëf moo koy maye jëf la nag bu la yàlla womatalee ba nga ñëw ku mel ni Cheikh Seydina Aliou Mawlana Cheikh Islam waxoon si qualité yi nga xam ne moom la ngi tànnee sëriñ qualité yooyu noonu nekk si moom ndax nit ki newoon ne man dama ne si mbedd mi rek di woote rek nga ñëw jébbalu si man te fekk man mënu ma la gindi si biir te wax naa leen sëriñ du lenn àddina mooy koo xam ne dangaa réer mu xëcc na la fi nga yoon wi nga war a jaar moo nekk nii loolu rek mooy sëriñ amul leneen ñi sëriñ lépp lu mu si yokk loolu noonu li muy oot du dëgg ndax da nga ñëw fekk ko na ko damaa bëgg nga won ma li nga xam ne moom nga nekk mooy yàlla mu lay wan leneen di luy yàlla ba ko fi da lay tardé rek tardé kese lay def moo tax mooy ne boo sakkoo sëriñ bu xaj ak yi mata yàlla ndax dafa ne wallub murabbiyan xabiiran naasiyan xabiiran mooy ku ñaw si nga sëriñ fekk mi ngi tolloog taalibeem amul maqaam kiwut jàngalekat bi ne si classe bi jàngale bu amee ay élèves am niveau du leen jàngal ndax boo amee nit niveau loo may jàngale de kon sëriñ il faut que maqaam mu ëpp maqaamu taalibe nettali histoire benn taalibe dafa ñëw sëriñam nekk bëreekat sëriñam bi wax na ko soo demee ci bëri fa ngay bëree ci lamb ji soo waxee baatab da rek wax ko rek mbër mu la yàlla tegal si kaw suuf da nga ko daani bi mbër waa ji bëree ba amul kenn ku mu bëre mu xëy ñëw sëriñ bi ne ko bisimilah yow laa bëgg a bëri sëriñ bi ne ko déet mu ne ko waaw ndax man amatuma ku mu bëri ci àddina xool naa moo ñu war a bëri yëpp dañ ne amatuma ko yow laa bëgg a bëri sëriñ bi ne ko pare nga pour bëree man mu ne waaw mu ne ko bisimilah ootal ndajeen bëri biñ ñëwee waa ji taxaw su meegu sëriñ bi taxaw su meegu waa ji na da sëriñ bi na da sëñ bi xen fett sëñ bi am na lu mu denc boo ñëwee sëñ na Aliou moo wax la ubbi la buntu ci raay sa diggante ci yàlla ne la yàllaa ngi nii nga séen ko ne sa bâtiment bële nga ne ko waaw kon baax na njoor wal jàmm fekk na xamoo sa yàlla ndax da la war a obmat ba nga egg moon la li mi ngi nii nga téye xam ràññee si nga yàlla newoon li ñuy gis ak bët yi ni ñuy xoole nii bu nekkoon ne bët yi li ñuy xoolee gumba gi du xam yàlla te pourtant gumba gisul bu Seydina Aliou ñëwee si yéen jàmm sax da nga bëgg nga xamal ma la yàlla xamal nga xamal ma yàlla boo ne ko gëmmal say bët nga wax laa ilaaha illallah Seydina Aliou gëmm ay bëtam wax laa ilaaha illallah gisut na yonent yi gisuma de mu ne ko waxuma la sa bët yi ngay xoolee sa bëti xol kon xol bi mooy am yëg-yëgu yàlla bi xol bi mooy dund yàlla
xol bi mooy feebar xol bi mooy gàkk yaram bu tilimee nga dugg si duus sangoo pare sa yaram tilim ne waaye am na lu des am lu tilim loo xam ne kalimatu laa ilaaha illallaah moo koy dindi kon li ngeen nekk moo nekk dëgg li ngeen nekk amul ku si nekk te rawoo si àddina amul ku si nekk delloo gannaaw mukk waaye day fekk mu nekk am ngëm-ngëm fekk mu nekk lu set nekk lu sell yàlla lu jox nit ku leeram mukk te boroomu sellu du ñuul bi nga ñuul du xees bi nga xees déedéet benn waaye fekkee nañ nit gaa yi baasa ko tantal ko fekk kooku sëcc yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam la ma nga fee di mandi di tux di def du ko neex bi mu ñëwee fekk waa ji ñuul kuk toog gaa yi di ko wër mi ngi mand ba na tërëf jëm si waa ji bëkk néegi teeku bëgg koo dóor waa ji ne leen ba leen ko mu ñëw bu mu ñëwee mu ne ko yow mu ñuul mii sa baay di yéeféer sa maam di yéeféer ni ngi di la su ko de rama man sëcc yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu may toroxal mu ne ko da ngaa bawoon li sa baay nekk topp lu sama baay nekk mu bàyyi li sa man la bàyyi li sama baay nekkoon topp lu sa baay nekk gis nga lu mu ko wax de maanaam ku ñuul ki dana ko li sa maam nekkoon da nga koo bax topp lu sama baay nekkoon si naan sàngara tux ma bàyyi li sama baay nekkoon topp lu sa baay nekkoon affaire bi du loolu dañ ne néeg dana suufee borom xam-xam ne fi yëkkati leen waaye néeg dina yëkkatiku xam-xam jënd fa ñu suufee soriwut kan moo fi mën a dox fii ne kii mooy sëtu la jor kan ne kii rek moo tax si la jor kan moo mën a dox fii ne kii moo sëtu ma bajoku yàlla may na la ay martaba terangay jamono boo nit la seen histoire bu njëkk waaye tey jii ñi fiy diri si Sénégal ñi bañ leen ñi ñàkk leen a bañ di wax lu nekk di leen wax saaga tey àdduna dafa tey ñu yéen da ngeen am liggéey sëñ Aliou taalibe yi fekk ndeekuñ problème yi am Sénégal du jeex tey ñu ngi saaga suñu sëriñ si barki démb rek benn walaakaan taxaw ne bind sëñ Touba war nañ ko seetaan wala wax jooy noonu bay sëñ Touba di bind fan la bàyyam ne ko bay sëñ Touba di dugg xolo fanweer atalu teg fan la bàyyam ne ko fan la maamam nekkoon fan la ay maamaati maamam nekkoon est-ce que moom mi wax noonu bu toogee wéet est-ce que mën naa bind benn béy doo ma gën a naq ci suma àddina muy considère boppam ne moom mi ngi bokk si waat waaye si kër si Ibrahima Niass te Baye Niass du tooñ déedéet la chaque taalibeem bu defaru du tooñ déedéet boo tooñee rek bokkutoo si moom soo tooñee bokkutoo si moom kon ci jéem ci jëm boppam ku ci defaru ànd ak ku defaru yéen problème yi sax bu leen problème sax bu la déranger te bu leen neexoon jënd wax Cheikh Maay gàmmu tay bi ngi dafa wax bu yàggam ne fekkee saaga ma man wala saaga sama baay mooy defar Sénégal saaga leen dégg lu mu wax de fekkee saaga ma man Cheikh Maay wala saaga sama baay Mawlana Cheikh Islam mooy defar Sénégal saaga leen lu Sénégal defarul rek cey kon tey yi ndaw yi rek ñoo fi nekk tey yi nañu xool ak suñu bët mënuñoo nekk jàng ba am bac wala nga jàng def fi la tuuti nit jugee fële wala taxaw di wax loo xam ne li muy wax am nga xel analyser su la yàlla bu si yàlla kese yi nekk toppal bu si amul dara lu tax yàlla baal nga xam ne mbiri àdduna rek la kon nañu góorgóorlu si loolu soxna si li sëriñ bi wax dama koy waxal léegi nit du defal lu gën a rëy li yonent ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam lu ko Seydina Aboubacar defal Seydina Aboubacar bi yonent ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye ne leen ñoo leen ngeen jaayante képp ku yàlla ak yonent bi ñor ñoo nga jaayante mu si alalam Seydina Omar dafa daw dem këram xaaj alalam ñetti xaaj indi benn xaaj bi ñetti xaaj mu indi benn xaaj bi Seydina Ousmane dem xaaj alalam indi benn xaaj bi bu Aboubacar ñëwee Aboubacar dafa dem miiras boppam kër gi yëpp la buub dafa nekk lépp indi ko jox ko Seydina Muhammad Seydina Muhammad ne ko Aboubacar yow da nga dof loo dese mu ne ko maa ngi des suma kër yàlla ak yonentam lépp loo mën a jox si àdduna waaye nag boo ko tegee ni nga koy joxee nga jox ko yàlla kan koy jox xoos yi moom si yàlla dana la fay loo xam ne ëllëg si biir nga xam ne da nga jox yàlla rek moo ko ndax yonent ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dërëm bu nekk fii nii fekk jigéen wu fi bu nekk fii di wàcc joxe li nga moom ndax alquran moo ne innama amwalukum wala awlaadukum fitna alal bi nga am ak doom yi nga am fitna la si yow ndax day sax si xol alal ak sax si xol nit ki bëgg na seqoon boo milliardaire bu nekk boo seqoon moom benn 100 francs balaa nga tëdd da nga ko xaaj ku ne jël fukki dërëm tëdd sa néeg
pourtant mu nga am bor boo xam ne bu ko lijjantu mën ay nelawam dëgg ne la yàlla may 100 francs yow te di nelawee bokk sa xol sedd nga jóg lekk ku lekk moo gën ëpp yërmande jooju kon li ngay def nii da nga mel ni koo xam ne yaa ngi def lu tuuti fekk yaa ngi defal yàlla loo xam ne yow sax loo ko mën a xam ëllëg nga koy xam ëllëg résultat bi kon ñun ndaw lañ ay ndaw lañ tey Sénégal ndaw yi ñoo koy liggéey ndaw yi liggéey Sénégal mooy ndaw yi ñu xam yàlla bañ ñëw yàlla ndaw yi liggéey Sénégal mooy ndaw ñoo xam ne duñoo jëndee ko ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ndaw yi nga xam ne ñoo ne si mbedd mi di saaga wala ndaw yi nga xam ne ñoo ne si mbedd mi di wax sëriñ ci lu ñaaw wala ndaw yi ne ku si bokk rek te nga ne jëndee ko si yàlla rek kooku moom bokkutoo si loolu mbir kon ñu ngi ñaanal ñëpp waaye di ndokkeel ñëpp di ziara gën a bëgg si àdduna yàlla wàccee ko mu lekk benn jour dafa jënd toxantu rek for benn xaalis doo ko si poosam bi añ jot mu toog ci kër gi rek añ bi mënut a ñëw mu toog bu yàgg añ mënut a ñëw reer jot reer mënut a ñëw yàlla na ko li nga dugal sa poos moo nga moomu jëndee ko nga joxe ko soo ko jëndee nga joxe ko la teraanga ji la wàcc di wàcc kon loolu rek la sëriñ bi ñu ngi jéggalu waaye di gën a yeesalaat suñu cofeel ak suñu bëggee si yéen bu baax a baax di wax ne ndaw ñi ngeen topp ñii yàlla rek liñ leen jëmee waruñu leen lenn lu dul yàlla ndax nekki di waye di wala mu ñàkk fayda topp nekki ba fi ay waajuram def fi léppam bàyyi dund lu neex lii Sénégal gii rawatina milieu bi ngeen nekk nii chaque samedi tey guddi gi yéen a ngi foofu fi dugg tey guddi gi tey loolu neex bu la neexee dem soirée bu la neex nga dëddu lépp topp yàlla kese ndax fi nga war a mujjee njëkkee fa boo nekkee ci leneen lu dul lenn tamit ëllëg si biir nit bu génn àdduna di ngay dem gas pax mu xoole ñu ko jébal borom wala fexe leen liggéey balaa ñu la dugal si pax ñu moom ci la nga fay liggéey mooy nga taxawoo yàlla suñu borom subhanahu wa taala taxawoo yàlla di jub sayyidil awwalina wal axirin wala alihi wa sahbihi wa salama tasliman rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbooloo mi maa ngi leen di siyaar maa ngi leen di baal àq di leen baalu àq ndax li ma leen di baalu àq tàng na métti na ndax ku ci nekk am nga ay itte yoo bàyyi ku ci nekk alal ak doole moo la indi fii waaye loolu yëpp ñeneen koy muñ ngir woote gi Seydina Alioune woote ci yàlla kon nag jàpp leen ne aw ma seen fay yàlla am seen fay ndax yàlla rek a tax ngeen ñëw xëy na su ma woote woon leneen doo leen ñëw kon du sama jëmm ji waaye nag wa daala ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniran woote leen jëmale ci yàlla ci ndigal waaye ngeen nekk ay lamp yu leeral kon lii ñuy woote dañ cee am ndigalu sang Cheikh Souleymane Niane sang Cheikh Souleymane Niane mooy sama sëriñ sànq ba léegi yéen a ngi koy dégg xam naa ñenn ñi xamuñu ko sang Cheikh Souleymane Niane Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru mooy sëriñam Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru Serigne Touba Khadim Rassoul mooy sëriñam kon Serigne Touba Khadim Rassoul moo defar Cheikh Moussa mu defar Cheikh Souleymane Niane mu defar ma taxaw woote fii tey kon lii ma woote teg naa ko ci ndigal waaye nag nga nekk lampe buy leeral mooy ki nga xamante ne boo wootee ci yàlla ba jaam ñi ñëw nga bañ leen a woon sa bopp nga woon leen yàlla kon nag li nga war a leeral mooy diggante taalibe ak seen borom ndax nee nañ sëriñ day xam loo xamul nga ñëw mu xamal la ko nga gis mu gis loo gisul nga ñëw mu won la ko mu yëg loo yëgul nga ñëw mu yëgal la ko mu àggul foo àggul nga ñëw mu yóbbu la fa lii la sëriñ mën ci taalibe kon nag bu dee ñun ay murit lan te ñu ne képp ku nekk ci yoonu murit bii kenn mooy sa bunt mooy maam Seera Ma Fall Lamp Baabul Muridiin waaye kenn mooy leeral sa yoon mooy Lamp Fall Baabul Muridiin waaye maam Seera Fall lan la doon leeral yoonu nag yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la ki nga xamante ne gisuñu ko muy julli ci saayir ki gis nag gisuñu ko muy woor ci saayir te Serigne Touba gis ñi doon julli di woor mu tabb maam si Ibrahima Fall ne ko yaay lamp yaay yoon wi ba jël Lamp Fall ba ca jumaay Touba tuddee ko am na lu tax waaye dama ne julli daa am lu ko njëkk te mooy Baye Fall balaa ngaa mën a nekk julli bu baax da ngay nekk Baye Fall ba pare balaa ngaa mën a woor bu baax da ngay nekk Baye Fall balaa ngay mën a natt asaka bu baax da ngay nekk Baye Fall lan mooy Baye Fall Baye Fall mooy ki nga xam ne xolam bi
bëggut lu dul yàlla loolu nag kàddu gu ndaw la waaye ak a métti ak a jafe bëggoo lu dul yàlla te yàlla kat cib xol leneen da caa xajut yàlla loo ko boole sa xol yàlla génn xol boobu kon mënoo bëgg àdduna bëgg yàlla yàlla génn na xol boobu mënoo bëgg cër bëgg yàlla kon xam-xam bi li ko tax a jóg du jëmmul waaye xol la yàlla moo ne yow ma laa yanfahu maalu wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim kera yowmal qiyam dara soxla ma ko dul seen xol yu sell yi ñaata nit ñooy julli te selluñ ñaata nit ñooy woor te selluñ ñaata nit ñooy nata asaka te selluñ léegi nag liy defar jaam ba nga sell boo julee mu baax boo wooree mu baax boo nata asaka mu baax loolu mooy xam yàlla te xam yàlla la koy def ci nit mooy baatub laa ilaha illallah moo tax maam see rafal saxoo woon baatu laa ilaha illallah ci baat boobu amul murit amul tiijaan amul laayen xoola kii tey muqaddamu Baay Ñas la yaa ngi dégg di wax xam-xam boo xam ne tey ñun ñu nekk ay seex ci kër Serigne Touba ñu bokk li ñuy wax nee naa leen waxtasima bi abdillahi jami'an wala tafarraqu buum boobu ku xamut yàlla mënoo cee jàpp kon nag yàlla moo ne nañ ko xam soog koy jaamu sëñ bi xam yàlla bokkul ak mbiri saa yi damay wax ne ruuy xamoon nañ yàlla ca alamul arwaax yu ruuy yëpp taxawoon nañ ne yàlla yaay sunu borom boobu julli xewul woor xewul nata asaka amul asamaan amul suuf amul mais ruu mu ngi fi woon waa léegi nag loolu ñaata milliards d'années la te fii koo fi laaj amul 100 ans kon avant 100 ans yow sa ruu gi fan la nekkoon te yow yaa mag asamaan yaa mag suuf yaa mag géej sa ruu bi fan la nekkoon waxuma nag sa yaram bi mais lumière divine bi dund ci yow leer googu nag la koy delloowaat ci boroomam mooy xam-xamu baati ñun ñëpp benn lañ waaye nan lañ nekkee benn yaa ayyuhan naas taqu rabbakum lazi xalaqahum fi nafsi waahidatin yéen nit ñi ragal leen yàlla bi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan kon ndekete maag yow benn lañ kon ndekete maag yow benn lañ kon ndekete maag chinois bi benn lañ kon ndekete maag mauritanien bi benn lañ kon benn bakkan boobu mooy l'essence de la vie mooy li tax sa tànk bi di dox li tax sa gémmiñ gi di wax li tax sa nopp bi di dégg li tax sa bët bi di gis te bu génnoon tànk dina fi nekk du dox loxo dina fi nekk du jàpp bët dina fi nekk du gis loolu man ak yow ñoo ko bokk kon différence bi ci yaram bi la ci góor la ci jigéen la ci tee la ci askan la waaye ci divinité bi benn divinité la te loolu bu génnee ci nit rek nga xam ne loolu mooy nit suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.